tamit moo am bëggantewuñu xam nga te yéenantewuñu jàmm te lamb ji dañu war a yéenante jàmm lamb ji dox xale yi bëre gi ci seen ñun li ñu war a xeex mooy lamb ji jëm ca kanam xam nga waaye buñ defee bii bu xam nga li gën a suñu wuute bii passé li président def dañ koy rafetlu njiitu réew mooy président tous les sénégalais ba pare ñun ay mbëri ay citoyen lañ su leen président oowee pour bëgg leen a jàppale seen kuréel dañuy dem keneen ku fi toogoon ku dul président Macky Sall tamit boo ootee mbëri dañuy dem kon ñuy wax ñi saaga di wax di saaga mbëri dañu réew rek ndax ku ci sa ñooñuy saaga ku ci sa bàyyi ku ci Macky Sall owoon sa bàyyi 22h nekk suba 8h fekk ma pale du nelaw nañ waxante dëgg way ndax moom dafa yàlla teg mais loolu yëpp ñu toog di saaga mbëri rafetlu ma ko ñaawlu naa ko ndax mbëri dañu dem rek wuri seen doléance est-ce que rafetul woon li dafa am lu ci laxasu bu njëkkatee Marème Faye Sall des premières dames wax dëgg yàlla nga xam ni moom première dame bu mel ni moom li mu def ci ayam néew na ku ko def nañu waxante dëgg rek ndax mi ngi dimbale ñi feebar mi ngi faj ñi feebar di dimbale ancien gloire yi ñii mu yóbbu leen Tunisie ñii mu yóbbu leen faji leen wax dëgg yàlla dañ ko ci remercier su yëkkatee juróomi million joxe ne passe la Farba Ngom dinañ teg ci 1 million muy 6 millions ah ñun de gisuñu ko wax dëgg yàlla ñun gisuñu ci dara nee nañ ko furaax dañuy sàqami dañoo buun ñoom duñ sàqami dañuy warax xam nga nit kuy warax nag yàlla nañ ci yàlla musal. nee nañ ko mooy kan. ah nee nañ CNG la dem joxe ko moom fa CNG la joxe paas ñaari biis da laa fa gis man te ñu waxante dëgg bu fekkee ñu joxe paas teg ko fekkee ci loxo CNG lañ ko teg wala ñu teg ko ci loxo keneen da ko war a yaatal ci écurie yëpp ñu war a wuy ci ñu jot ci lii day wan ni ñu nekk ci kanam faalewuñ ñi ci ginnaaw am na ñoo xamante ni ci réservoir bi Macky Sall réservoir ay saak lañ indi saak yu vide am ñoo xam ay sakkoos lañ indi am ñoo xam ay walis lan yóbbaale pale walis yi bëri na pale woon korog de mais ñëpp vide la ñu yóbbuwaat ndax président bi mu paree lépp ci transparence la ko teg ku nekk dana toogal fi nga toog ma fekk la sa teraanga jox la bee passé nag dañu ko jox globalement ca lañ dóoroon benn mbër mu xam jóg di laaj li fa xew xam nga wax dëgg yàlla li fi nekk yëpp kenn mënu su ko wax dañu bëgg rek réew mi ñu ñu yëgante jàppante te yàlla rek tax sumbandoo dóorandoo buñ ko defee lamb day avancé te li ñu waroon a wax presque mën naa ni Pape Abdou Fall wax na genn wàll gi ak Gris Bordeaux mais dafa des suñu mbër yi ñuy dagg xaalis bi ñu leen di daggee xam nga ak tey li nga xamante ni moo am ci lamb ji ak bii xale yi nga xam dañuy bëri ñu leen di jox ay billets xam nga ñu leen di jox ay billets yooyu yëpp ay jafe-jafe la nañu waxante dëgg yooyu yëpp xale yaa ngi dee xale yi ñu ngi bëgg a dee da ngay gis mbër mu ci war a bëre day jaay bolok ba tas pour am reliquat te booy yi ñu ci bëri sax ñooy dem ci promoteur bi ne ko jox ma bolok bul ma fay jox ma bolok tëgg sama combat ndax bëgg a bëre rek metti na nañu waxante dëgg metti na am na mbër yu may wax ak yow fii Ameth Deme bi du ma bàyyi ma fen am na mbër yu may wax ak yow nii dañoo feebar amuñu luñ fajo xam nga yooyu yëpp nag Gris Bordeaux waroon na ci wax am na mbër yoo xam fii may wax ak yow nii xoola mbër yi teg ci stéréo manga xoola manga de ak cap ak dayo bi ko yàlla may taxawal waxul dara làmb c'est-à-dire di prononcer français c'est-à-dire xam nga ñu fekkee ministre sport bi Amadou Ba yor mook Bira Sène fekkee moom lañ bëgg a xëccoo ba tax ku nekk di wax président jàng naa di làkki français Bira Sène moom discours am bépp sama xarit la discours am yëpp français la ko def te Macky Sall la ko ëpp diplôme foofu gën ko jàng mais ba mu ñëwee olof la wax mais Bira Sène li mu wax kenn déggu ci dara xëy na dafa bëggoon xëy na ñu jëlee ko ci CNG bi jox ko ministre sport moo tax mu woon ni président jàng naa ko way polo loolu fu mu teg ni waxante dëgg réew mi il faut que ñuy waxante dëgg buñ ko waxantewul réew mi du dem xam nga maa ngi dégg ay écho nag ci suuf amaguma ci lu ma la léegi rek maa ngi koy dégg Ameth Deme ak Issa Pouye xam nga li ñuy wax naan gaa yaa ngi yolleeku waaw am na ñuy yolleeku waaye ku ci yolleeku ba ma yëg ko billaahi dina la wax xat ñu gis am ay mbër yoo xam ni demun waaye ñoom it bi ñu génnee danoo dal ci kaw ñi dem waaw xam nga man ñooñu moom mënuma ci am lu ma ci wax ndax xamul tax boo demul toogal ne dew ma mais looy xasee ñi dem ñun binduñu audience Ameth Deme bi ki ko woo moom woo muy guy gi moo ko woo ooma o Issa Pouye o Baye Mandione nañu président dañuy recevoir lundi 3h xam nga il faut que nag ñu dem xool lu ñu président doon doyee mais ñun avant ñu doon dem li gënoon rafet waroon nañoo consulter wu suñu biir wax suñuy jafe-jafe buñ demee bind ko jox ko Gris Bordeaux na ko boo jàkkaarloog président waxal ñu lii mais Gris Bordeaux la mu fa waxee dafa wax rek wax na jafe-jafe lamb mais xalaatu boppam la xam nga Moustapha Gueye wax na fa waaye waxu fa jafe-jafe lamb xam nga li mu wax président dana ko ñun ñu ngi sa ginnaaw ba géej gi ngeer bu mësa jàpp ni ñun nekk ñoo ak yow xam nga loolu c'est bien beau mais président nag wax dëgg yàlla man
aw ma dara lu ma koy rapproché wax dëgg yàlla ndax lim def lu rafet la oo nañu ak njabootam lañ ay citoyen lañ dem nañ ñu ngi saaga mbëri bu mbëri mi génnee ñu ne kii mooy mbaam su kii xam nga gars yi ni ñu ko jàppee ci TikTok bi ñuy génn di bàkku mbër mu génn ñu ne kii mooy mbaam kii mooy xaju bulldog kii mooy phocochère kii mooy langam noonu lañ ñu jàppee di ñu xas te loolu mënoon naa ñàkk ndax lii day gën a yàq réew rek xam nga fekkee boo defee lu baax ñu saaga la saaga gémmi ñoo koy def wax ju ñaaw gémmi ñoo koy def mais esprit de dépassement day am esprit de dépassement day am ndax ñun dañu dem rek wuyu ci njabootuk làmb lañ suñu président moo ñu woo bu ñu woowee wax ñu lim ñu wax ñun ñu ngi de man gëm naa ni peut-être man gëm naa ni lii mu ñu wax dina ko def ndax dane biñ nekkee di wax ñëpp a ngi dégg dane mutuelle bi ak affaire yi du même pas 20 jours mën ngeen ko régler kon nag na am suivi di def Khadim Gadiaga di ko formation spéciale ndax man am na ci lu ma yëg loo xamante ni ci ni may waxee yow am na mbër yoo xam dañuy feebar Khadim Gadiaga day yëkkati ci xaalisam jox leen te du président des jeunes leaders en activité xam nga ancien président la mais day def lu baax loolu dañ koy wax. est-ce que du tamit yenn saa yu mbër yi ni nu ñooxoo ci politique mooy yenn saa yi ñu gis ay mbër yu nekk nervi quand même ni ko gars yi di ñaawloo ak aussi du nu kaasal population bi nga xam ni bu nu amee lamb ñoom ñooy daw ci seen gannaaw est-ce que du loolu la population bi. loolu nag ñun waa Thiaroye boo dee seet ñun ñoo ci waroon a gën a fës. mais kenn fësuñ ndax ñun amuñu autorité. amuñu ministre amuñu directeur général amuñu dara Amath Deme ngi nii du ma bàyyi ma fen Amath Deme mi bu amee combat pour ku génne 100000 jox ko day jafe ci moom billaahi wallaahi te mi ngi nii war a bëre dans quelques mois combat capital mais ñun amuñu ku ñu jàppale amuñu bët te doo ñu dégg mukk ci yu ñàkk fay rey ay Amath Deme ngay doon nerf bi Khadim ngay doon nerf bi doo ko dégg déggoo ko ndax c'est parce que gisaguñu ku ñu jaral ñu sóobu wax nañu waxante dëgg rek Thiaroye coow yi am yi yëpp déggoo ci benn bëru Thiaroye déggoo ñu ne seet si nañ mbëri Thiaroye yi jox nañ leen Jakarta jox nañ leen financement liggéey bi sax déggoo ko dañ ñoo beddi ñun mais ñu am suñu ay lébu lañ ñu am suñu bopp gëm suñu bopp moo tax lu ñu nit wax dañuy génn delloo la ko. moo tax ngeen révolté wu. waaye ku ñu wax dara ñu génn def la ko wax la ko ndax ñun dañoo beddi ndax monde la Thiaroye mënoo ko génne ci làmb xam nga boo nee Modou Kane Thiaroye xam nga jóge fa ñëw ci Papa Kane xam nga ñëw ci 13 Ndir ba ci man mii nga tudd Amath Deme tudd Reug Reug tudd Issa Pouye tudd Baye Mandione tudd Khadim Ndiaye numéro 2 ay vainqueur ñoo fa ne mais kenn boolewuñ ci dara dama koy wax loolu mu leer jàppalewuñ ci dara dañuy nax ku ñu géem a nax nag ñu nax la ñu nit xam nga moo tax ñun kenn duñu dégg ci dara yu ñàkk fayda te booy yi kii Amath Deme mi gis nga ko car macha allah champion la xam nga te ñun amuñu benn ko leader boo xamante mi ngi ñuy taxaw di jàppale booy su booy yu jógee ñu génne leen ay car amul mool yi daal ñoo ñuy jàppale capitaine u gaal yi xam nga ñooñu ay consigne ñooy jàppale ñoom Amath Deme ñi mais loolu tamit aussi ñi ngi ciy lancé appel ñi nga xamante ñooy nekk ci dëkk bi xam nga mais ñun daal yàllaa ñu nattoo daal amuñu autorité moom ñëpp a koy dégg comme ni ko Pikine di déggee Guédiawaye di ko déggee nga cet ci Thiaroye. est-ce que du Macky Sall tamit ngay waxal ndax amuñu autorité. Macky moo waaw non man boo jëloon micro bi dinaa ko wax ndax Macky Sall li mu doon xaar ci ñun ñu wax ku bëgg a dimbale Macky Sall da nga koy wax dëgg da nga koy wax dëgg ne ko réew mi am na ay jafe-jafe métti na xam nga wax ko ne ko ñun ay laajal Amath Deme mi ay centaine de xale ñoo nekk Thiaroye bu ñu la ko génneloon da nga naan lii nekkul Thiaroye xam nga Amath Deme mi booy bu ci am combat ci booyam nekk koñam Amath Deme mi fu nu lay dugg ay déem ak Dakar ak lu nekk Amath Deme otom bi mu yor da koy duy ay mbër buy dem diine ba mu fees del te lépp ci mooyam lay jóge loolu metti na xam nga Issa Pouye ngi ni même chose keneen ak keneen même chose kon yooyu dañ ciy lancé appel Macky Sall ñu gëstuwaa Thiaroye Géej man ba ma xàmmee ba jon yàlla tey di bëre musuma fàttaliku financement duggee Thiaroye Géej emploi des jeunes Pape Modou Fall ministre de la jeunesse mosoo wax mu cité Thiaroye am na nag lu président génne wax ko ñun nag am nañ ci yaakaar ci suñuy rakk pour ñu liggéey ndax ñëpp mool la fépp mais ñu ci bëri bëgg ñoo dem géej ñii dañoo bëgg a dem uti yeneen liggéey xam nga uti yeneen liggéey président man wax dëgg yàlla jàpp naa ne lii du ay ndaxay mbaay quoi nit ñi nag xam nga nag loo wax nag politique ñaar la opposition dafa am ak ñi nekk état xam nga ñi nekk opposition nag ñoom état lañ bëgg a xëccu toujours seen discours day varié xam nga mu ngi mel ni ñaari mbër yu bëri rek ku ci nekk daan sa morom rek ngay wax loolu nag moo xew loolu ñun duñ ci dugg ñoom seen ñoomu neen la xam nga di ñaan réew mi dal am jàmm kaddu gu mujj gi waaw kaddu gu mujj gi di sant ñëpp di wax ni tey jii Kéba fii tey ku fi ñëw di nga fi déglu wax yu am solo ndax nee naa ko sooy wax nag bu ragal waxal li nga bëgg a wax sentir ko ndax da ngaa bokk ci réew mi kuy sa baay Cheikh Kanté
nga nekk ci réew mi juddoo fi yaroo fi màgg fi di fi def ay teranga xam ngeen ni Kéba bu loon protocole nit du boo fekkoon xottu nit la rek journalistes yi ma fi gis yëpp yéen ñi ñëpp ay journalistes yu am classe ngeen xam naa leen yéen ñëpp seen liggéey ngeen di def wax dëgg yàlla yéen itam yéen a ngi bay seen waar ci liggéey bi wax dëgg yàlla ndax tey jii mbër yu bëri daaw ñu jaale ji mbër yu bëri daaw ñu jaale ji man sama dëju yaay mbër yu bëri gisuma leen fa mais tey mbër yu bëri réseaux sociaux yi ñoo tax bu dëj amee ñoo fay njëkk ndax ñoom dañuy génne ñëpp ne fang kon yéen am ngeen solo ci réew mi xam nga seen liggéey matale leen ko mu sëkk il faut que tamit ñu gestu leen jàppale leen ndax tey ji ñun mbëri ci bëri buñ faalewul télé yéen a tax man nee naa télé bu ma invité am na télé yoo xam ne sax lijjantiwuma leen faalewuma leen seen ngan di ngaam lijjantiwuma leen buñ ma invité buñ ma invité wul sama fu samay télé ngi nii réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm